nga ñëw jàpp si combat bi di woo gars yëpp di sant gars yi ma àndal di sant seen lébu Ndoye maanaam ma Ndoye di sant sëñ Mbacke sama waay sama lépp di sant ñi ma toogal ñëpp ku dem da ngay jum di sant sama mafia bi ñoom war a yaay ñoom manc bàyyi ma kenn ñoom ñaaña bàyyi ma kenn danay jàng waaw di wax li ma santagul nag naa leen sant si kàttan yàlla si bisum naa ma damay toog plateau te dama leen di sant bu neexee suñu borom man soo ñëw sëñ Fall laa waaye sëñ Fall du tig booy bi duñu sax téeg yow gars yi tax waxuma la daa lu may set aywe tàggatoo aywe trix tàggatoo non tàggatoo fii yëpp tam mbër benn laa tàggoo non dama kontaan woon dama ñam si man damay woo ñeneen de bu ngeen tàgg xaaral ana laay gars yi laay ubbi ma téléphone ma woote waat feneen man non damay woote feneen noonu lay demee non déet yow bëggoo woote de wooteel nga ne foofu di wax loo xam ne kiwul heure bi daa jot police yaa ngi taxaw dañoo am heure waaw non xam nañ loolu mais buñ leen waxat da ngeen wax farat rek après dem moo gën wala du noonu waaw non bu soofee bàyyi de la douce rek nga lijjanti ko waaw maa ngi nuyu ñëpp ñu may jàmm waaw du nuyu borom tere yëpp ak ba daa ko modèle yi gaan seen engrais ñu taal ak seen tere yi gaan tool bi suuf seen kaw waaw maa ngi jégalu ci loolu bu baax a baax wala xam nga le 12 incha allah waaw ñoo ko fa maa ngi nuyu sama gaan bu ma am na ku may sotti galaaj laa gaan waaw mu ngi ci maa ngi nuyu bu baax foyage gars yi maa ngi ñaan ndam waaw du nuyu ñëpp nag waa parti bi maa ngi woo ci combat waaw du nuyu Mass Kafe Lamine Kafe maa ngi nuyu bu baax du woo hôpital Dara Jàmm waaw maa ngi naa ko sant après du nuyu hôpital Dara Jàmm waaw Dara Jàmm maa ngi woo ci combat bu baax dinaa ngeen jàpp ci bolo yi jàmm du nuyu waa ñoom Xadi Njaay maa ngi nuyu bu baax waaw du nuyu ñëpp baal ma kenn su ma numéro damay jur ndax temps ma li ma mayul quoi mais maa ngi woon nante yëpp ci combat man nante yi ñoo may si di Thiès lan la yore di bëri wax heure bu habitude day daw par force booy mën a jàmm yow dama nang rek day nekk am na solo macha allah Papi Signor anamu Papi Signor Papi moo fay dajaak général bu Fass Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi Ñagas war a bëre ak Bébé Reug John Wally war a bëre ak Fils de Faye Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar ndaysaan boo koy sene bu ndaw ak Papi Signor ndaw combat bu neex bii combat moom dina neex lool bii moom xalaat naa ne bëri na fa am xeex dina fa am aywa nëwal jene waaw yow alhamdulilah bismillah ginnaaw ma sant yàlla bi sant la ñaari waajur di ñaan sama pap ñu tëdd yàlla ko jëlal suñu jógee moo la julli ko tëdd yëpp di ñaan sama yaay gudd fan ak yaram di ñaan askan wi teew yëpp di leen nuyu bu baax journaliste yi gërëm yi xam nga waaw di ñaan Mor Diouf xam nga di bëggee gars yëpp di bëggee sponsor yi Tampico King Bo xam nga di nuyu sama mbokku mbëri yëpp cat ba cat bàyyi ma kenn di ñaanal tam Mor Diouf xam nga yaa ngi ko dégg fi ñuy dégg promoteur yu mag yëpp mu ànd ak mi ñaan nag yàlla boole leen quoi di ñaan yàlla na yàlla boole ba ñuy monté ay combat wala leneen di ko mu jàppal ñu mi nga am baax na ndaanal ay combat yu baax lay monté di ñëpp nag am na solo Zed waaw alhamdulilah mi ngi seetaan rëdd ginnaaw bu ñu sant yàlla jul si yonent bi sant si ñaari waajur maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp di nuyu promoteur Mor Diouf ak Mignane di nuyu waa Grand zone 7B bi yëpp ak sama boy yi ma àndal si biir. yow yaa ngi ci ñaata combat Zed 4 combats 4 victoire. ban écrit nga ne écrit Père Diaw. ca Père Diaw waaw di nuyu waa suñu waa écrit gars di ñaanal suñu ko sura sa papam dafa wàcc si semaine bi passé yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ba àjjana di ñaanal Père Diaw yàlla bàyyi ko ba si kanam ba mun a fekkee si njëriñ. looy wax Papi Signor bi waaw kii amoon moo koy wax dama koy wax di waa Grand dañu ma sas rek si ay tëtal lañ jógee te dañ ma sas gars le dugg yi sala am nga war a indi jox caat tudd ba indi ko yàlla na ko yàlla may ndam caat tudd ba waa Grand dañu yónni yaa xam te moom mënu ma ko gerte ba fii tey ma war ko cuub du ma ko cuub ba tey du ma ko xañ Papi du la ko xañ mënu ma ko xañ caat daa amul doole jéeg bëre bi wala non liggéey na mooy loolu mais xam nga rek man fii ci ma réew ne fii laay jaar bëri mooy loolu bopp
Papi yaa dégg sa waay de nee na li mu def li mu nekk doo ko ko xaj. Père Bia maa ngi sant bu baax sa oto bi moo jox xam mu ñëw ak sama sëbër Pape Mafia Sakandou Mathieu Cheikh Ndaw xam nga Isidore Zal ak waa Fass Baaw Aba ba nga xaa Ndiaye maa ngi dégg bu baax dégg naa ko lu mu wax. voilà dégg naa ko bu baax tontu bi la 12 heures. maa nga mbëree wax ak yow mbër gars yi ñu ngi yàqul booba tey ma def teg arène nationale bu ma fa duggee gars yi xam ne pël bàyyi pël bi ari billaay pël bi ñëw maanaam affaire yi ñëw di wane sa bopp di jàppal yooyu pour man loolu amul njëriñ quoi gisa bu paree dëgg tekk lay def ba bisu jot bu ko ne ba bopp maanaam mbër dëgg da ngay bàyyi ba duñ ko soxlaa nga wane ko fa mais fii xam na gars yi dawal seen pere yi bu laa mu jëlee yow sa adversaire nga reyal mais boo jëlee ci ñi ànd yow dugg si pour man loolu du gaynde quoi mais laa mu ji buñ demee buñ sa morom na rey CNG maanaam ñëwul pour dal kenn ñun mbëri nga war a dimbali saa man mbëru français bay nii mais su ma duggee ci géew bi rek gars yi nangu ko maa ngi yaay pire français déggoo ma man doom laa ci géew mais moo doon may di dem nga ne booy bi mooy loolu mais saa yu ma jàppante ci gars yi ñu nangul ma bëgg naa loolu ci mbër ma maanaam Fass Mbao dañ maa fu ma teg quoi am nañ mbër yu fa nekk yu bëri ngay ñaan jàmm mais man dama ñëw seen biir gars yi yëpp ne ma dama jënd ko sama mbokku mbëri sama mag yi fa ne yëpp toog sama ginnaaw di ma doole loolu yombul quoi nga nekk nga ne man maa ngi bës koo saw waaw mais dama nekk Fass Mbao am samay mag yi moom fa jiitu daa ma bëre ëpp ma doole mais ñama ñoom ñëpp ñu bëgg ma nangul ma di ma puude xam nga di ma waaw damay dem bëru sax dama naan ñii mbër lañ ko man mais ñu ma yéenee dafa ëpp waaw mais wax kii nag foo ko tontu ko nag ba balaa ñoo sonn parce que nee na li waa Grand Yoff nekke moom da koy arrêté te yow fi mu nekk tamit wala li muy def yow doo ko teree def le 12 incha allah le 12 incha allahu rabi bu ci yàlla yóbbee ma duma ko daan ko mbër la sant yow la nee na amagul defet man am naa defet quoi am naa 5 combats 4 victoires benn def booy ndaw yëpp di ma xaar booy ndaw yëpp di xaar Pape Zion pour mu ñëw jëli ko ñu xaar Pape Zion pour mu dem jëli ko kon nekk fii laa war a ñëw di wala benn xam nga benn faay quoi man daa am lu ñuy xaar ci man roi bi ñu bëgg ma indi ko Fass Mbao waaw tey nag waruma ñëw di wane loo xamante ni day waaw sa yaakaar day tas quoi baax nga rek man mbër laa yow mbër nga Pape Zion su ma ñëwee nga xam ne mbër bi ñëw tey le 12 Pape Zion dina ñëw fekk ci seen bu ndaw lu métti acca santal gërëm waaw comme lay waxee rek maa ngi woo Zaldir yow bolok laa la sas waaw grand G yow ndaanaan nga Fass Mbao ñëpp xam nañ ñu ngi koy liggéey maa ngi woo de la sas bolok Papiskar Bala waaw ñëwal yow bolok laa la sas di woo Fass Mbao sama boy yi nag bàyyi bu nu ma leen lim instant lamb dama jàmp daabo ñëwal yow bolok laa la sas waaw di woo gars yëpp nag waaw wala jàpp si rek xaajaay teg naa solo ko di woo Soña waaw di woo Mam Cheikh di woo Tidiane waaw di woo waa Zoa yëpp maa ngi di woo waaw di la woo ñoom ñëpp ñu ñoo jàpp di leen ne lamb ji dafa jàmp quoi ku dégg sa tur na xaar ba pare incha allah rabbi di nga ko dégg mais di woo gars yëpp ñu ñoo jàpp Fass Mbao bu mu daj mënu ma lim su ma limee damay jiw di woo ñëpp di leen ne man bu leen ma jox dara képp ku ñëw pour jàppale ma jëndal ma ko ticket booy def stade man bu la ma may dara soxla ma dara incha allah rabbi dama koy jëli te di bëggee gars yëpp nag di bëggee sama booy yi ma àndal ñu ngi suuf booba tey xam nga gënu ma ne mais dañ ma nangu te yàlla tax di bëggee Fass Mbao rek waaw baabu jàllale naa message bi xaajaay bàyyi affaire bi xëy bi mais gis si bàyyi mais affaire xam nga buñu daanee dañu jib ñëpp incha allah di ñaan yëpp jàmm di ñaan bëri yëpp jàmm am na solo Pape Zion acca yow Géné looy tàggatoo waaw di woo Salam Global Business gaa kooku ni ngay jàppale mbëru Grand bi gaa ñun si Grand bi lañ bokk war nga ñu mun a jàppale gaa teg ñu loxo mooy loolu ak i Dramé président entente Ama Ndiaye borom mairie bi Gora Sarr réew Fallou Big Po gaa sama waaye yow yaa nga ma jàppale yaa defal li nga daan def rek mooy loolu jàppale ñu gaa professeur Sidibé Seydou borom iPhone yi Mbodj borom iPhone yi maa ngi lay woo ma jàpp si combat bi Madiop Diop maire Grand Yoff père Babacar Sele kooku suñu père bu baax la yàgg nañu jàppale da si jàppaat rek mooy loolu Ousmane Sarr l'international ñëwal jàpp si combat père Ako frigoriste ñëwal jàpp si combat bi ñoo ngi lay si woo maire Aïda yaa ngi aram bu ndaw Ahmed Sow borom Daaru ñëwal jàpp si combat bi gaan fii borom Kër Massar Habib Diak borom Canada maa ngi lay woo ma jàpp si combat bu baax a baax saa nag lu ma koy wax lu ndaw la mooy Fass Mbao moom taxul ma dugg ko du ma ko tontu ko la dugg waaw di woo samay coach père Fade li may teg gis
naa ko bu baax a baax ko suñ Zo ko suñ Biram ko suñ Sadio bàyyi coono ngeen may teg yëpp incha allah rabi le 12 ngeen kontaan di woo nag sama mag waaw dañoo sonn ci man Amina Binda bàyyi daal waaw taalibe bàyyi maa ni woo di woo waa Touba waa Joal xam nga gis naa leen si sonde mais mbër bàyyi nii le 12 ma jëli ko incha allah. Aja Papi Junior ren le 12 da koy jëli moom Zé bu ndaw loolu dina leer le 12 juillet fii ci arène nationale ak Diouf production Mor Diouf doomu Parcelles Assainies bi Mor ak yaroo waaw loolu moom jikkoom la waaye ani Boy Ndiaye Boy daa rëddaa